bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana muhammad sayidi al awalina wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di sant yàlla bu baax di sant samay goro di am kontaan ci yéen. ñu continuer ci diwaan bi nga xam ne mooy sayru qalbi. Baay mu ngi ko woy en 1963 ci ajam gu mujj mu ngi ko commencé Medina yeggale ko Minan. ñu ngi yemoon ci bayti bi ñuy wax fa innaka xayru nnaasi min xayri ummatin ila xayri mawlan qad daawta muammama. mu ne fa innaka naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayru naas yaa gën ci nit ñi min xayri ummatin jógee ci xeet wi gën ci xeet wi. kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas loolu la ko yàlla waxoon. nekk ngeen di ay xeet wi gën ci xeet yi. yaa ngi woote xad daawta yaa ngi woote ila xayri mawla jëm ci yàlla ji gën ci yàlla yi muhammaman di aji matale sak woote sallallahu alayhi wa sallam. fa suttal wara nekk nga di sang bi gën a màgg ci mbindeef yi. abdal ilaahi yow jaamab yàlla bi safii ana yow ki nga xam ne yaa ñuy ràmm ëllëg sallallahu alayhi wa sallam. liwal xamdi drapeau cant. fa suttal wara yaa nekk nga di sang bi gën ci nit ñi. abdal ilaahi yow jaamab yàlla bi safi ana yow ki ñuy ràmm ëllëg. liwal xamdi drapeau yi cant yàlla fii kafay mu ngi say ñaari ténq ala te gën a koy wa azama te gën a màgg. mu ne ya wi dana làq wala dina tàppe li zillikat ca ker al anbiyaa mboolem yonent yi wa kulluhum ñëpp nag yaraaka dañu la gis abban ngay bàyyi lil kulli ñaal ñëpp aw fa di gën a matale kóllëre wa arxama di gën a xëpp yarmande. wax na ko hadis ba waxee bis penc kenn ku nekk dina xeer wu nekk dina daw jëm ci yonentam ñëpp da wax ne nafsi nafsi ba mu def yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. su ko yàlla joxee ndigal na ko fas fa tus fa yow tey yaay ki nga xam ne yaay ramma. ba tey bàyyi di tagg yonent bi ne ko fa jaahun ka haza teraanga ju mel ni lii yàlla may la. lam yaddiq du xatal mukk an qadimihi ci bëkk néegam fa kun nekkal yan nga nekk lii ñeexal ma sa fexan di ma ràmm bés penc. bal yan li fi ne ba am ba des ak dir ni yan nga ma yool takkaruman ak teraanga ëllëg bés penc. mu ne ko isa staw jabal xuddaam suñu war loloo bëkk néeg yépp yatqan ak gor staw jaba suñu warloo al xuddaamu bëkk néeg itqan ci goreel mu ajjalan di goreel gu ñu yàkkantil. muna la da say bi ca ka nga xam ne moo yore bejjaaw muy màggat joo muy xëpp yaakaar ana itqi naka sama goreel taxatama lu war la. maanaam bàyyi dafa bëgg a wax fii ne ba muy nekk waxambaane di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bëkk néeg suy liggéeyal ab jaam ak ab sangam teraanga yu nekk la koy defal. bon bëkk néeg ba suy liggéey ba dem ba màggat ci lay xëpp yaakaar ne yërmande sangam dina gën a bari ci moom. maanaam loolu la bëgg a wax la da chey bi ju ana itqi taxat. maanaam bi nga xamee ne bàyyi dund ba nekk màggat
ci la gën a ëpp yaakaar ne yonent bi goreel ko loolu lu war la muy ñaan nag dafa kon yéen a nga nekk lii ñi alma rasulallah aalamina yonti bi yàlla yoon ci àddina bi yëpp muy yaa muhammad na yow yonte la muhammad wa inni naka man qadimun ab bëkk néeg laa wala ab liggéeykat la aase boo xam ne dund na mu hayyaman di ku ñu gëlëmlu ci cofeel fii ka ci yow mu ngi tudd nag yan xaal la ñëwelee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ataytu ko dikkee naa la sharqan ci waxambaane su ma këxlan ak njigéer wa inni na nii naka man ataytu ko dikkee naa la cheikhan mu ne xaraami sama cofeel ci yow wa tahyaami ak sama mbuggeel ngëlmaane ci yow wa wajdi ak sama yëg ci yow rufqati mooy samay àndandoor waqat baata mujj na shaar yi samay woy muharraman du lu ñu xaraamal an siwaaka ci kuddul yow maanaam bàyyi daal dane moom woy keneen kuddul yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu daal mujj na nekk lu xaraam ngir mbuggeelam gu ëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci saari man waa noonu na ko wamti daaxun li sewaahu tey fi jëni laaraani tagg keneen daal ku du yonent bi allo ak ndof la te man loolu duma dal man Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu ilayka na jëm ci yow mu ne wa ilaa fa rakaibu lam tasir mu ne su ma jëmut ci yow bon daal samay nga war duñu dem maanaam bàyyi bëgg naa wax ne yëngatum yépp daal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxam yeeg taalifam yeeg waxam yeeg jubbanti nit ñi ci ihdina siraatal mustaqim lépp daal yépp daal mooy yëngatu jëm ci yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy lisaani sama làmmiñ nag talqun lu ñu boyal la fii ka ci yow wal kullu te ñépp nag nuwama aji nelaw nañ